salaamaaleykum ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seer bi. ñu wax ñii di ñu seetaane bu ñu fàtte bës cloche bi pour mun a abonné ci suñu chaîne. di la wax na adresse bi cité Amy Solo fële ca Golf Sud ndax nit ñi des fois suñu waxee cité Amy Solo dañ ko xaw a jaawal ak yeneen cité yi. mais bii ñu nekk nii moom mooy cité Amy Solo bi nekk ci Golf Sud. ci wetu jumaa ji rek boo ñëwee ba foofu soo ñu woowee incha allah rabbi dinañ la gis numéro yi ñoom ñoo nekk noonu 78 287 25 44. beneen bi di 77 853 69 95. sëñ bi gars yi rafetlu nañu émission yi passé yi nga xam ne wax nañ ci muus beneen ñu wax ci xaj. rafetlu nañ ko bu baax a baax te ñuy ñaan yeneen émission ñu ñëwaat ci pour mu gën a yaatu ñu mu say jël ay thèmes yu gën a bëri fu ñu waxee muus wax fa xaj xam naa ne dina am koo xam ne suñ ko waxtaanee dina gën a am solo njëriñu lëkk lañ bëggoon waxtaanee. waaw mala mii di lëkk ndeysaan am ñu naan ko ñombor dafa doon mala moo xam ne dafa bëri loolu njariñ tey lu mel ni lëkk tey jigéen joo xam ne dafa taw a am doom mbaa xam nga ne lëg ci gaaw jigéen joo xam ne dafa am jafe-jafe am doom nii ba mu jaaxal ñëpp xam nga nooy def da ngay ut yuuru lëg da ngay jënd lëg nga rey ko fees ko mun nga dem caaree rek ñu jaare nga rey ko fees ko toj bopp bi jël yuur bi wala nga baxal bopp bi def ko supp jël yuur bi mu lekk ko dana am doom te dana njaboot baa xam ngoon nga loolu kon lëg dafa bari njariñ dégg nga moo tax mala yi xamut gi nga xam ni maa ngi la ko doon wax ci xaj bu ñu duggee ci mala yi nga ne déedéet dégg nga dañoo bari njariñ te nit ñi xamul mbaa xam nga ni yàppam woowee dafay tax nit ki du gaaw a màggat bu koy jëfandikoo dégg nga te du doon mag moo xam ni tey dox daf koy jafe dégg nga day doon mag mu dëgër ba mu noppi fu mu bëgg a dem dafay dem dégg nga te lëg dafa doon mala moo xam ni lu bari mën na ko dimbali ci doomi aadama ci wér gu yaramam gisoo yàppam boo xoolee yàpp mala yëpp lëg ci ëpp guu waaw loolu gars yi xamuñu ko dégg nga waaw waaye faa leen yeeg jaañi ñoom dinañ ko xam dégg nga ak meggeen yeeg ñooñu danañ ko xam dégg nga ndax ñoom yooyu dañ ci sawar waaye lëg mala mu bëri njariñ la tey ji yaxam tey boo jëlee xale boo xam ne mënul dox wala xale boo xam ne bu doxee rek day daanu tey ji nga takkal ko yaxu lëg dana dox dañ koy def si yaxu mbaam kii mbaam xuux waaye yaxu lëg moo ci gën a gaaw dégg nga xale bi day dox yu normal sax dégg nga tey jii nii lëg dafa doon mala moo xam ne bu ko nit ñi mii noonu tey jii koo xam ne tey dafa lakk boo xam ne dafa jaaxal gaay jarul di sonn utal karawu lëg rek def ko ci léegi mu wér dégg nga daf koy faj lakk boo xam ne dafa lakk ni xapit jëla karawu lëg rek wat ko nga def ko ci dafay wér dégg nga tey jii tàgg mooy lëg buy waaj a jur doom tàgg moomu noonu tey dañ ci indi mbooloo yoo xam ñemewu moo ko fee jàngale ñemewu ma ko fee jàngale tey dañ ci indi mbooloo moo xam ne fu nekk la ñuy dawee di ñëw ba nit ñi dañ naan kii moom lan la wala kii lan la yor boo demee sax boo xamee sax ñu ne kii dafa yor xam-xam bu ñuul wala dafa yori jinne xam nga nit moom lu ko yéem mu utal ko lay ndaxte du ñu xam te si alxuraan lañ koy liggéey def ko téere mu takk ko waaye nit ñi fu nekk li ñuy juddoo di ñëw ci àdduna bi di ko indil ay takki xaalis moo tax lëg kenn mala moo xam ne la nun nii dañ koy gis nii waaye dese nañ koo xam tey jii boo demee si lëg fi bu gasee ba noppi kan mi noonu tey bu gasee buy gas xam nga lëg moom ba tey bu nekkee ci àll bi day def ay kan gis nga tey jii kan gi mu gas noonu tey jii boo ko tibbee am ni njaboot goo xam ne dañuy dem te duñ ñëw nga jël kan moomu noonu suuf soosu noonu nga woole ñoom ñëpp ñu ñëw
nga boole ko dara loo xam dafa génn sa yére mooy sagar mooy sa kawas wala sa njiitlaay wala sa li nga xam ne mooy li génn sa yére nga dagg ci buum sànni ko ci biir ñoom ñëpp ñu sangoo ko fu nu dem fekk la bu nekkee tey ji dañ dul dëkk ci kër gi nga boole ko sa suufu kër ñu sangoo ko fu nu dem dañ la fay fekk ji foo dem dañ la fay fekk ji lëg tey ji dafa doon mala moo xam ni suñu borom daf ko may lenn muy moom du xel ma du dal foo ko fekk saa su nekk mu ngi sóor la ko wër waaw saa su nekk mu ngi sóor la ko wër moo waral mag ñi naan ni képp koo xam ne day rawante mbaa muy jongante mbaa muy examen nañ ko bindeel war a fax naa màkkaanal aliyan mu boole ko deru lëg takk dégg nga loolee dana si xelam dana ci dal dana du ci dal ba ni muy amee mooy fu koo xam ne tey foo ko fekk day jàng tey ñaata xale nga gis ñoo xam ne bu examen yi jotee comme examen jotu lii ma lay wax dama koo yàgg a joxe bindal ko nit jox ko dama koo yàgg def moo tax ma naan ma joxe comme déet dama koo yàgg a def waaye koo ko defal d'office say génn d'office say tudd mooy bi gën a mag d'office say génn waaw mooy ci karawu lëg wala ci der bi nga jël ko nga ëwee ko téere boobu nga bind war a fax naa makkaanal aliyan 7 fois doy na am nañu koy bind 66 waaye bii ànd ak 66 da nga koy booleeg suufu école mu koy sangoo waaye bi nga xam ne 7 fois nga koy bind da nga koy booleeg deru lëg mu takk xale boobu du tëdd di nelaw te jàngul ay leçon te dana sawar loolu ci di jàng dégg nga xale boo xam ne dafa dëgër bopp du dégg da nga jël nopp lëg boo ko daggee mu sangu ci naan ci dana dégg te du dëgër bopp lool dégg nga te bu foo ko woowee it dana la wuyu na mu waree moo tax lëg dafa doon mala moo xam ni njariñam dafa bari moo tax mbàq ga dafa am luñ cay liggéey dégg nga yamuy lekk bu ko lekkee ba noppi lam ci waddal ñax ma mu waddal am na luñ cay liggéey dégg nga neefereem yi noonu la amee njariñ tey jii ki nga xam ni tey dafa bañ ñu sàcc ay juram day jël neefere lëg mu nàndal ko jur gi jur googu dana raw ci sàcc wallaahi ñëw na fekk na mbaar mi benn xar manqué ci ko comme waaye ji daal daa xëy rek xool rek gisub xar wooy ñëw leen ba ko déet bul ci woowaat nit ñi kay sàcc nañ la ba noppi rek toogal ba ñëpp yeewu waaw déet xam nga kan neexul yow yóbbu nañ saw xar nga ne léegi kenn du fi nelaw nag léegi du yomb képp koo xam ne dangaa yor ay jur bañ ñu sàcc ko jëlal neefere lëg nga dëbb ko def ko sunguf nga wëggee ko jur gi mooy nga def ko seen ndox mi ñuy naan jur googu raw nañ ci sàcc ba ila yow mi diini mu ko mënul nekk nga ñëw ci yow suba fekk say jur tey ko bu ay sàcc laloon ñoom sàcc neere kii nuñ koy tuddee sax kii opéré ma ne ko métti yow opération kay ba cee xam kay kuy liggéey tabaskee tax waaye ngir sàcc alalu jàpp bu nu koy def ñoom bu nuy waaj yàlla moo leen ni njatt ba duñ ko talati dañ koy waaj tey jii ba ne dañuy ñëw yàlla dogal accident jàpp leen wala ñu xeex seen biir ba rayante wala gaañan ba duñu agsi si sa biir mbaar te neefere la ngay jël nga wëggee leen ko même neefere la xale boo xam da ngay ragal ñu sàcc ko nga koy bàyyi muy dem vacances wala muy dem daara jël ci tuuti rek waaye doo ko wax nga dëbb ko def ko ci mbuuru fexe mu lekk ko den dagg mu ndaw nga fexe mu lekk ko xale boobu duñ ko sàcc dana dem waaye dana ñëwaat baax na si torop dégg nga moo tax lëg moo doon mala moo xam ni daanaka daal nit ñi buñ ko xamoon rek yéemu day aar rek tey jii boo utee tey jii neefere lëg nga daal di ut sunguf si nga xam ne mooy xaax cooy nga boole ko suufu sable bayoon ak xol di ko sangoo tey da ngay mucc si say noonu faatiya falaxeeg naasi boo ko bindee faatiya mooy jiitu bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana bu jigéen bu nguunu ngaana bu góor bu jigéen falaxi bu nguunu ngaana bu jigéen bu góor naasi bu nguunu ngaana bu jigéen bu góor nga boole ko neefere lëg di ko sango yow mucc nga ci wàllum noonu say noon da nga leen njuy kooku xeetu njuy say noon la da nga njuy say noon te du ñu man ci yow dara ak nag seen pexe lu mu bari munuñ ci yow dara ki nga xam ne tey jii suñu borom dafa dogal tey jii day nekk nit si benn bërëb ba noppi ba nit ki sonal ko loolu dafa am yoo xam ne tey jii boo koy jël di ko jëfandikoo yàlla dana ko muccal ci yooyee li nga xam ne mooy neefere lëg boobu di ànd ak faatiya falaxeeg naa si di ko booleeg loolee dana ko ci muccal ndax léeg-léeg ndeysaan ñaari nit nekk ci bërëb seen wërsëg xaj fa waaw seen wërsëg xaj fa te duñ ko xam tey dama lay jox benn misaal tey jii si marché
marché yéenay nekk doon juróomi place taqaloo te kenn ku nekk bu xëyee la nga xam ne mooy wërsëgam dana ko am na mu bëggee te jafe-jafe du ci am léegi nag ngay gis nag ñaari nit nekk ci benn daanaka marché bu yaatu bokk li ñuy jaay rek soxorante dugg kon njuy say noonu yooyu baax na ca lool dégg nga njariñ ñu lëg danañ ci ñëwaat ñu gën ci développé waat ndax mala moo xam ne njariñ yi dafa bari waaw du lépp nag nga mën a jàngal yoo xam ni ca la ñuy liggéey waaye li mag doon wax rek naan sàkk maye la nga doyee wut dafa am solo sàkk maye la nga doyee wut dégg nga waaw ndax mënoo am ceeb am cere càq nga ne cere bi ak ceeb ba da nga koy bokk dundee déedéet yëkkati cere ja nga joxe waaw nga deseb ceeb wala nga yëkkati ceeb ba des ju joxe deseb ceeb kon yal na yàlla baatke te tawfiix amiin ñu doon waxtaanee mala bi nga xam ne moom mooy lëg ñu gis njëriñam lool ginnaaw bi ñu waxtaanee mbirum muus ak mbirum xaj ñuy rafetlu bu baax a baax njëriñ yi nga xam ne mala yi nga xam ne dëkk nañu ak ñun te ñu bëri xamuñu seen i njëriñ ñu bëri mooy mbayee ni moom ñoom lekk rek lañ ci xalaat waaw ñoom daal lekk bi rek lañ ci xalaat di lay wax ne adresse bi moom moo nekk fële cité Aniso mooy bi nekk Golf Sud si wetu jumaa ji ku ñëw ba foofu soo ñu woowee si numéro yi ñu la jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous ci suñu beneen émission wax ci xam-xam